gisé ko waxtan giñ némé ko won ci coalition benno bok yakar taxone ñu bari ñak gëm ak deggom mu don njumté go xamné présidentiel jubanti nako samedi bi ñu wessu ci app ndajé ak kangami coalition bi en itam di rafetlu lu mat juroom ñetti fukk kilifa yo xamné ku ci nek am nga parti politique wala am nga ce mouvement deba tak lo xamné ñun ñëpp and nañ ci muy bolo wat gëna dëgeural benno bok yakar je pense que lolu war na neex képp ko xamné sénégalais nga tan yu nga xamné dafa jëm ci sénégal parce que liñu waxtané lepp ci sénégal la jëm xamal nañu fi mu fekk réew mi jafé jafé yi nga xamné fa la ko fekk xamal nañu tamit djégo yu am solo yi nga xamné mi ngi koy tek sa su ne pour guenné sénégalais ci jafé jafé yi ndaje bi nak don na gëna rafet bu fekkone ñi sék coalition bi yépp tew nañu alliance démocratique pencho de ko wuté njit la di Moussa Tine japp né dañ ka faté rek wayé mi ngi sakku ci Macky Sall mu baña téla door ab campagne électorale jëm ci présidentielle 2017 kenn convoqué wuñu jottuñu kenn effectivement ku ñu invité ci réunion bobu amone benn bokk yaaka way ya ngeen ma dégg say ma wowe may dal man xamuma ben instance bu réunion bu tuddu benn bokk yaaka ci ñun ñoo andone def campagne ñoo andone gagner ñoo andone gouverner yag na wax ne jot na président de la république wote ndaje ci benn bokk yaaka ñi xamna ñom la sekkalon ñu demando élection ñu gagner ndo ñooñu ñëpp di xam sa lan la nekk et puis ñu associer leen sa gouvernance en tout cas tel na tay ci mom mu ubbi campagne électorale bu jëm 2017 dox mu tel ci mom moy gis nga bëss bo xassé bu ubbi campagne électorale bu jëm 2017 d'abord yow ya joxe coup d'envoi bi pour nit ñi ko nekk commencer dérouler sa stratégie moy ben ñaarel bi moy da ngay manquer visibilité ci li nga doon def ba fi mu tollu ni di katuk sena ay jégeñalé makki rek ño ci daan wax wayé samedi bi ñu wessu de présidentiel wax na ci mu doon nak ay kaddu yu ubbi wat waxtan bi jëm ci ñewatu sena mi doon ci gis gisu ñi jégi présidentiel ab banxas guy dundal démocratie dafa wessu en place ndax déjà dañu wax né démocratie lañu lek démocratie yi nga xamné ñun fañ lañ ko jëlé ñepp am sena sena dafa melni ndey ak bay ci biir démocratie laaj bi nak sampena moy ndax présidentiel dafa nek di dox ci tanki djouf ak wad ñiko fi jitu won Moussa Tine mi bañul sénat di kat mi ngi nak ñew ci li nga xamne mo wara tax rek ñu yéssal wala dekkil bobu le banxasu nguur gi li ñu mësse reprocher sunu sénat ci sunu biir réew li ci ëpp moy dañ nan dañ koy def rek pour case personnel politique c'est à dire ñi nga xamne dañoo mer yépp ñu wutal leen fu ñeen duggal wutal leen poste lool moy jitu ci li nga xamne mo taxone sénat bi am ñaaral bi tam mësuñu justifier jël temps wu justifier ci sunu walu politique ndirñu sénat ci sunu biir démocratie digënté mardi ak samedi présidentiel dajena ak mairie partem way itam ak kangami coalition benno bok yakar mu don nak ap ayu bes bu politique lool ci ki nga xamne mo néwon réew mi lata parti bi